Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. alhamdulillahi sil ghufrani wal karami. jaaxle jeex na Eldassi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Senevision.com seen mbokk Arona Cissé dellu siwaat na fii ci cabinet Serigne Modou Gueye Gandigal ànd ak Cheikhouna Kane célibataire bu mag bi ci wàllum caméra bi. ñi ngi dugg nag 2021 xam naa 2020 bi moom dana xaw a jafe pour mu takk jabar waaye 2021 bi incha allah ragal naa mu marié ci kon mi ngoog sëñ Modou Gueye Gandigal nag day ne Touba alxames àjjuma samedi dimanche altine Ndakaaru Médina rue 11 angle 18 côté ci côté stade Iba Mar Diop bi fi nga xam ne nag moom mooy Jurbel ci kër gu mag mi ngi fay nekk talaata ak àllarba fii ci Touba nag ci alxames jeeg sa aljuma ji corniche xayra bi jàkkaarloog magasin Isine Xorom yi kon paa bu ñaaw baa ngoog dellu siwaat nañ paa bu ñaaw bi salaamaaleykum sëñ Fodé dama laa nuyu de da ngay fay te bàyyi xel li ak ñoom seen yooyu noonu koy xelil man sëñ Modou paa bu ñaaw bi léegi sëñ Modou Gueye Gandigal asalaamaaleykum. Modou Gueye Nebbe de moom a gënal. sëñ Modou Gueye Nebbe asalaamaaleykum borom Nebbe waaleykum salaam wa rahmatulah. Arona ndeysaan xam nga tey moom xool nga mbaxana yi ngay dóor ak yëpp. xool nga waaw mbaxana yi de moom toorkal xool nga fi góor gi génn moom. tey de moom paa bi daa summi bosam. góor gi moom gis nga fi mu génn. ay waay sëñ Modou Gueye Gandigal waay. waaw de moom rek noonu rek la. noonu rek la kon ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf Arona. di la bàyyi nga nuyoo ngi lay seetaan. di santaat bu baax rek ci ñiy déglu émission yi di ko seetaan am na ndeysaan benn waay boo xam ne. dafa benn groupe bu mag day jëlaat suñu émission yi. di ko fa dugalaat. ngir nit ñi di ko déglu. macha allah waaw waaju jàmbaare la dinaa. oh waay ndeysaan waay man dama fàtte turam waay xaaral. kon yow miy def loolu ñu ngi lay nuyu. waaw ndeysaan wallaay mi ngi def liggéey bu am solo ci groupe bu mag la ko def. ñoo ngi koy nuyu. ku baax a ngi noonu. waaw. lii mooy lan moom li ngay naan ni kii moom lumu la lumu kooku mooy lumu. xam nga man damaa jàppoon ne mag su demee bay commencé mage day commencé di naax xel mi di kii dootu jàppati. waaw yenn bagage yu baax yi dootu ko xam. waaye di gën di jëm mag di gën di branché. waaw xam nga loolu li ko waral mooy sa mag ñi dañ daan dem ba. loolu jaaxal na ma dañ daan dem ba 70 ans ñu may leen xale bu ndaw. fi mu ne nii man maa ngi ci 55 ans. c'est bon est-ce que defoo jugement. 55. xanaa bàyyi ñaata. sëñ Modou xanaa man léegi moom 40 sëñ Modou nga ma xam 55 ans. sëñ Modou daal la. aywa sëñ Modou waay 55. sëñ Modou 55 ans nga am. waaw kaa. kon da laa wàññi man 25 ans laa am sëñ Modou kon tiimaan nañ xaal bi. waaw Arona kii moom. dem nañ ci jóge nañ ci côté thérapie bi. maanaam fi mu doon faj. waaw. ñu ñëw ci côté mystique tey. gis nga yomb. naajo. xettar. xaal. lenn lu ci nekk ci côté mystique. am na njëriñ am na loraange. kii tey mag ñi daawuñu ko bàyyi kër daawuñu ko bàyyi gannaaw ci fépp fu ñu daan sanc
gone yi léegi nag ñoom xam nga Arona moom bu njëkk mag ñii buñ ko daan def faaw ñu xool ko buñ daan jënd daamar muy aw fas daañu xool gaaf ko xool ko loolu nag léegi sama gars yi jógee nañ ko fi léegi. oto bi rafet na neex na ma. voilà naa ko jënd. jigéen. rafet na bëgg naa ko rek rafet na bëgg naa ko. waaw naa ko waaw. bu njëkk même jigéen buñ ko daan labat dañ koy xool. balaa ngay sori ci moom. ndax nag luñ fi fekk la waaye nag lu am la. li si xaar ko bu ñu daan sañc ab dëkk daañu ko defal xool ko duggal ko sa xalwa bu ko jaree ndax barab bi baax na wala déet ndax dëkk waaye jinne la wala déet ak ya nekk ca ginnaaw. waaye nag bu ñu demee ba xam ne dëkk ba baax na kër yu bare ngi léegi Arona mënu fa def gàllaaj ndax karole baax na ci kër boo ko dee liggéey nga bàyyi fa espace boo xam ne pour ay gàllaaj ko tax a jóg pour sax boog espace boobu booy rendi sa xarum tabaski nga mën ko faa rendee boobu ci kaw karo yi lañ koy waaw xam nga loolu voilà ma ngi dañ daan prévoir quoi waaw tey jii da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba def gàllaaju kër dañuy mujjee toj karo yi ko def ci biir te mënoon na ñàkk mënoon nañ fa bàyyi benn espace. waaw ci benn ruq. prévoir ko. muy ruq mën a kan. léeg-léeg mën nga fa dugg sangoo fa say bagage wala nga di fa def gàllaaju kër gi. xaal bi dañ daan mag ñi dañ daan di liggéey loo xam ne kër gi saa su nekk rek nit ñi dañ leen di wuy si te jàmm rek fay am buñ ko liggéey ba pare. dañuy yett xaal bi dugal ko ci loolu la ñuy wax sox mën nañ ko defee yu bari nag am na secret yoo xam ne nag xëy na dañ koy tënk nii rek suñu paree am na ñu koy def juróomi xaal benn bi ci digg kër gi yeneen yi ci ñeent ko yenn yi ci 4 coins yi am na lu ñu fay liggéey def ko fa wërsëg dina fa bejjaaw te yow Arona mi yow mi samp kër gi yàgg wërsëg woowu di ngeen bejjaaw am na lu ñuy liggéey def ko ci xaal bi kër gi jàmm rekk fi am du bari xuloo am na lu ñuy liggéeyandoo ba pare sax def ko ci xaal bi suul ko ci kër gi ñépp a fi nekk même li ñuy wax dottu xaleel walla nit Arona takk na soxna si du toog walla nangu fee toog walla yu demee noonu am na looy liggéey def ko ci xaal bi suul ko ci béréb bi dootu fa jógee. léegi soxna yi nga wax ñi seen jëkkër yi du waaw ñi seen jëkkër yi nga xam ne du ba tey waaye nag loolu ñoom niñ koy defee ndax kii dafa doy waar am na ñoo xam ne dañuy jël ay seringue ñëw pikir ko ci xaal bi la ilaha illallah waaw moo tax mystique dama ci dul sori. mystique lu doy waar la parce que dafa xaw a kéemaan lu tax nag nit ñi ku demati ci kër ñu xaru xaal waaw mu xaw la kii sëñ Modou li nga wax nii waaw moom da feeñal nga secret wax da ngay doyloo yàlla sëñ Modou te xam ne sëñ Modou ko xaal dañu leen di pikir man de léegi xaal moom c'est vrai xaal moom bu ma ko jëndutut léegi am la ñoo xam ne dañuy ay injection dañ koy def ci xaal waaw c'était pour bëgg a jàpp Arona rek Afrique lu nekk fi am xaal lu doy waar la Arona DG la ci famille liggéeyee mooy patron bi ñaar nekk na naa gëlëmal Arona tëj làmmiñam walla ma def ko loo xam ne lu ma ko def loo mu def ko est-ce que loolu dafay am bari na fi su boobaa nag boo jëmee ci xeetu noob yi danga ko cay boole ndax am na noob yoo xam ne mën nañ ko def ci xaal am na noob yoo xam ne mun nañ ko def ci soow am na noob yoo xam ne mun nañ ko def ci ganaar boobu nag mooy bi gën a bon ci noob yi
bu ñu def ci ganaar. wala bu ñu def ci soow. soow moom alpulaar yi dinañ ci def li ñuy tuddee ñaam joodo. ñaam joodo. waaye ganaar dafa xaw a doy waar noobam. bari na ñu fi wuyu ji seen borom ci noob fekk dañoo lekk noobu ganaar. waaw parce que ci yàppam ci li muy dund ci dungu yi ci natiram ci wey yi ci sàll bi ci gat bi ci res bi ci xëtër bi ci lépp dafa doy waar. moom rekk nga mën a jël gas pax ba mu xóot nga xuróoñ ko dugal ci biir ganaar gi teg ci seng walla dara suul ko mu def fa weer te du faatu. moom ganaar. waaw ganaar moom mën na dund ci biir suuf ay weer te du faatu. ganaar lu doy waar. waaw moo tax njublañkat yi nga xam ne danañ ci mës a ñëw. waaw njublañkat yi des fois dañuy ñëw dem def la ñuy def ba pare teg ko fële dañoo ñu la aaroon demal gas fële nga ñëw gas rek génn fa benn ganaar bu ñu takk ay téere ñu ne la liggéey baa ngi nii. waaw yomb lool. dafa yomb fekk yooyu day am mais noobu ganaar moom yàlla nañ ci yàlla musal su ko defee. yaa ngi tolloon ci xaal jë noob jam gi ñu ciy jam. waaw dañuy def la ñuy def ba pare jël xaal bi pikir ko ci. kon daal su ma la déggee ci wàllu noob. wàllu wërsëg wàllu kër. waaw loolu rek lay jëriñ ci côté mystique wala am na yeneen it yu muy jëriñ. am na yeneen yu muy jëriñ yoo xam ne damay jàpp sax ne xajul ci émission ndax démonstration yi dafa xaw a kéemaane ci ñi ñu koy defee te dafay am yoo xam ne Arona ay secret la yoo xam ne mën nga ko wax ngir révéler ko pour nit ñi waaye saay-saay ba mel ni Moussa Diaw wala Ablaye Seck moom newul siw nga wax loola moom mu dem jëfandikoo ko. aka fee bari. aka fee bari. sa classe gi doy nañu waar ci doy waar goo xam sëñ Modou man bokk ma ci. nopp nañu ndaw si nobu leen. déedéet man yàlla dogal na nag. ñu ne nag faaw ñu dem defi ay pexe. ki ma takk damaa dem rek mu nopp ma. waa d'accord waaye loolu. damaa dem rek mu nopp ma seexu naa danga may jël te bàyyi sëñ Modou mi ngay jël rek. loolu yow caméra bee lay jël da nga comprendre rek mais ñaari caméra la seexu naa teg. Sénévision ngoog. waaw seexu naa. c'est que da ngay jënax nag xam nga kañe nga. waaw dama bëgg. da nga bari ay bunt. dama bëgg li ngay génn ma koy génn. da nga doy xam nga man dama lay bàyyee siw bi rek parce que temps yi da ngaa bëgg a siw. moom xam naa da nga bëgg a siw waaye nag naa la bàyyi rek ci. bëgg a siw maak sama boy bi quoi sama frère bi Modou Mamoun. bëgg a siw moo metti. Modou Mamoun. Modou Mamoun man ci. sa doom ji nu mu tuddati. waaw moom day kaas nag Mamoun nee na ma papa. waaw. bay émission yi ngay def dafa bari mu ne ko mais maam man njëriñu askan wi moo ma fi bàyyi mu ne ma non papa damay dem suñu école mais ñu naan ma gis naa sa papa man leen gis naa sa papa mais gis naa sa papa ci jàmm rek. parce que sa papa li muy def lu baax. sa papa ci jàmm rek la nekk Mamoun ak luy jëriñ askan wi. dafa xaw a doy waar nag xale bu doy waar la moom am moom daanaka morom la ma def ndax dafa topp say tànk rek bu ko defee Arona xaal la ngi noonu même doom yi kese. am na lim boo ci am 313. nga sox ko ci am sibet def ko ca. am lu muy àndal ak nangam. am lu muy àndal. loolu da nga koy denc moom. waaw loolu mooy loolu soo ko defee ci kër lu baree bari dina la fa fekk. man nga ko jël tamit. lu baax na tey leen ko may rek. sangoo ko su boobaa. waaw am na loo xam ne ci biir xaal boo ko defee ba liggéey ko ku la seex dina la yàbbi. waaw kon daal Arona foofu la ñuy yem ci xaal xam naa ne. amul booy benn surprise boo ci may gars yi rek. boo xam di nga ko wax mu yegg nga may leen ko. te muy luy njëriñ. dañ leen koy digaat yoon maanaam semaine bii di ñëw. ndax xam nga malade yi ñu ngi fi te xam naa ne. waaw ñu toog di xaar. kon sëñ Modou dañoo bëgg ci xaal mi. ci côté mystique lu muy jariñ xam nga wax nga côté mystique dafa am ñaari façon am na boo xam ne day lore mais am na boo xam ne day fekk day jariñ laa bëgg a wax c'est-à-dire que nga am boo ci mën a mosal gars yi rek comme bi ngay wax ci sebet nga may ko gars yi. Arona wala loolu mënul ne. bàyyi ma yem foofu. waaw kon baax na kon nu. lu ko defee. ñu lekk ci xaal ji.
kon loolu lañ doon wax ci xaal sëñ Modou Gueye Gandigal borom renommée internationale par les plantes. gis nga ñi nga xam ne dañu amee cancer du foie. ñu jëfandikoo xaal. cancer bi nga xam daa nekk ci res. ci res. nañuy jëfandikoo foie. xaal. ñu amee hépatite B. nañuy jëfandikoo xaal. ñu xam ne dañuy lekk te du gaaw a rees. nañ koy jëfandikoo. kon mi nga wax sëñ Modou Gueye Gandigal nañ koy jëfandikoo yow moom balaa dara xew yaa ngi koy jëfandikoo. waaw. kon dañuy yem foofu ñu ngi lay sant di la gërëm. kon maa ngi leen di santaat di leen gërëm yéen waa Génévision. temps yi nag coow li bari na ci Génévision Arona. ndax gars yi ñëpp a ngi ciy bàyyi xel. bu ko defee gis nañu pexe yi ñuy salteel ñu bàyyi ko. kon ñii salteel nañ ko. waaw ndax am na ñoo xam ne. waaw am na lu ma bëggoon a wax am na ñoo xam ne bàyyi leen xel nag ci émission sëñ Modou Gueye Gandigal yi am na ñoo xam ne ci suuf ci commentaire yi da ngay gis ñu bind naan la boo bëggee am information wooteel ci numéro bi dañuy sóob numéro sëñ Modou Gueye Gandigal 77 630 46 78 moom ngeen gis ci kaw écran bi muy affiché lu dul numéro boobu wala numéro 77 568 80 80 muy numéro Sénévision bu dul yooyu bu leen ci woote. am na ñoo xam ne sax dañuy yegg ci nit woo leen ñu ne mooy ñooy man. waaw. ñooñu déplacé wu dem ba yegg ci ñoom te fekk du ñu man. man moom damaa neex a xàmmee man. waaw yow da ngaa moom damaa neex a xàmmee man moom. papa ju ñaaw nga quoi. moo tax waaw ba pare xam naa ne. da ngay neex a xàmmee. xorom si daa bari moo tax. ni day tuddoo sama tur dem ba yegg ñu ne ko du moom. ñun ñaari frère lañ. imam Cheikh Gueye Gandigal ak Serigne Modou Gueye Gandigal. borom nebbe. borom nebbe man maay borom nebbe moom. mooy borom Gandigal mooy borom Gandigal. kon jeex na mi ngoog ñu yem foofu. jërëjëf sëñ Modou Gueye ñu ngi lay sant di la gërëm. Cheikhouna Kane célibataire moo newoon ci wàllum caméra bi ak montage bi ak réalisation bi Arona Cissé ci kàddu gi mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen. alhamdulillahi sil xufraani wal karami. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.